barki sayidina muhammad duma ko bal balna ko ci nit ñi ñu wax ma bal ko balna mais duma ko bar ci xol buma deewon yaw duma la denk sama doomi ndax sa doom samay doom taxawal nga toroxal sen yaay diko saga nday nga to ko defati ba korok yomal xiyam histoire reccen dara am gomance a gomance bi dafa jeex histoire reccen dara am histoire reccen dara ci bir senegal dinañ ko bindu de kon li histoire sama livre dina ci bokk yar nit ba mu tol ni amo lum lay def rek gudul door la kul fagn nga wad ni yobul l'hôpital ngay dogo ximali ko ba pare mu xot la ba pare menacer la mort yow ya ngay couper menacer la mort mort la ma menacer buma dewe rek xamal ni mom la do do ci de ndax te man dama meuna netali dem seigne fallu da ñëre mané ko daf ma door kul fagn ne ko fu ma man ko kul fagn la ma door xot ma seigne fallu na ma yaay man ko mu ne man bayina fu dina fayu bi sa ngi ci bisi wayal ma lolou yusunu di nga fayu sa yaay nga xamni yalla ni door ko musul fayu li la lañuy wax olof ñay li lay wax dama ko sa sa def dama koy saga door ko musul fayu way tay li nga def ni di histoire reccen dara dina la kuta set ci rew mi dina la jaxasek aduna bepp li nga ma def lepp dina ko wax saga man day ba pare taxaw xalé goor yi japp la nga ne dang may ray tay lepp dinañ ko deg te lepp nga ñepp la koy wax yo fa ak na yaq na bul na bu ci sa am am kenda way sa ya ñepp xat nañ dama sekk senegal ño xamni dama sekk dama mëna togn way man de sama mëna togn ak sama bon bo lew mala ci yaw han senegal ño xamni dama mëna togn way yow bo lew mala ci le door ma saga ma nday ci ma insulté da to ko defati de sa dem bi dina ko yak ci rew mi bo fo do jaddati fenn ya ngi def diffamation li meun la te teug te ya ngi wax tout tout jambo meun la waaw waaw dama koy wax pour sa na ma teug ci buma ko teug ci buma ko yobul police du toxaw waaw waaw dama koy wax pour sa na ma teug ci buma ko teug ci buma ko police mom barki nabil mustapha du ñew mais tu écris bien là yow Je suis devenu ma soeur, je suis devenu ma soeur. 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 Je suis devenu motax jaw fara ma jaw xol lati jaw ma jaw xol fara jaw ma jaw xol dom dom mam jo am rek garmi la ko xawma lu mu tan de way dafa gore mom dal gore na mom a tout moment gore na ndax neena yaay bu bay ko rek ko wax dara bay ko ma dom ye gore yow nga net jam jamu ben tank jamu ben tank way di nga siwu de aduna la lay kalamé xamna dama sik dama amuna ton way kenen moko waron def way sa yow ñepp xat nañ dama sik senegal ño xamni dama sik dama meuna ton way man de sama meuna ton ak sama bon bo lew mala ci yaw han senegal ño xamni dama meuna ton way yow bo lew mala ci le door ma saga ma nday ci ma insulté da to ko defati de sa dem bi dina ko yak ci rew mi bo fo do jaddati fenn ya ngi def diffamation li meun la te teug te ya ngi wax tout tout jambo meun la waaw waaw dama koy wax pour sa na ma teug ci buma ko teug ci buma ko yobul police du toxaw waaw wax rek a tout moment rien fi dama ne la ki buma ko yobul police mom barki nabil mustapha du ñew mais tu écris bien là yow tu écris bien calligraphe je suis devenu ma soeur dafa sama sala yama la ki buma ko yobul du taxaw mu ne ko doole ji ci biir ba genn nek sama doom bi songuma faatu ne ma bul xullo mom ma ne ko deeng nga mu may saga faatu ne ma bayyi ko rek da mer faatu de la gëna gore mom ngi saga yaayam nday mu taxaw jakarlo yow nan la bul def lool faato gore ma doom je gore motax jaw fara ma jaw xol lati jaw ma jaw xol fara jaw ma jaw xol dom dom mam jo am rek garmi la ko xawma lu mu tan de way dafa gore mom dal gore na mom a tout moment gore na ndax neena yaay bu bay ko rek ko wax dara bay ko ma dom ye gore yow nga net jam
jaamu ben tank jaamu ben tank wa di nga siwu aduna la lek kala ne